nen rek yoon am ngeen jàmma naka talax lax réew mi ak dajji jéeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci feer pele am ngeen jàmma mbaa ngeen yebu leen xëree satub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci feer pele am ngeen jàmma man yaakaaroon naa sénégalais samay nit leen nag waaye bàyyi ngeen ma ci biir de ma ni ko ci bàyyi noo fan yi damaa feewaroon seet su leen ma sax xanaa nit bu dee xëy di chaque jour mu publier vidéo ngeen xëy un très bon jour rek dugalatul vidéo ngeen war a xam ni lëfa ngi ci moom j'étais malade am sojo may bëgg a rey barke non ngeer fajatul nag neen dëkk coono ma ne am ngeer fajatul de ngeer non ngeer fajatul barke yowmal xiyaam ngeer fajatul am ngeen jàmm ngeer fajatul barke yowmal xiyaam dama soj waaye xool 12-20 litres xasum ngeer mii barke yowmal xiyaam 12-20 litres baxal naa ko waaye soj mi dara taxaw di damay non ngeer fajatul bu njëkk bu ma masaan soj bu ma cofee am ngeer baraada bu ma ko ci baxalee bu ma ko naanee fa la lépp doxee tàbbi géej waaye 12-20 litres baxal naa ko ci am ngeer dama naan ba nuru ma nit waaye arrêté wul daal lànk ma ne ko ngeer fajatul daam ngeen jàmm mbaa ngeen yebu leen lan moo xew ci réew mi yéen lan moo xew ci réew mi nee na fa actualité bi toll talax-laxe Baye Sonko jéeg dajji jéeg lay yem waaye dégg naa ma ngay nome yow Baye Sonko ngi nome ba tey ceeb ba fu mu toll déet damay laaj rek j'étais malade xaw ma fu réew mi toll fi mu ne nii fi mu damaa jànnaxe dégg naa ma ngay fal ma ngay nooyoo ba tey di ay pressé yaa kay man Baye Sonko yu baax yi bu koy def xaw ma lan moo tax rek du ma fekk ci terrain bi yu baax yi bu koy def du ma fekk ci terrain bi day fekk ma feebar wala ma sibburu aka ñu yàkkamti ma soj nag waa opposition xanaa sama feebar bi kontaan ngeen ci de nee nag coono fan la réew mi toll actualité réew mi fan la toll parce que nag talax-laxe Baye Sonko jekk temps yi maa ngi gis ceeb bi lu ñu ci wax waaw comp nañ ci lëf de waaw yi comp nañ ci lëf waaw nee nag coono ay way ma ne ngeer fajatul de am ngeen jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sa tub Kocc Barma bi tub Kocc bi man daal sama maam xam naa xam-xam bi fi bàyyi mbokk dëgg yàlla moom ne la ca maam sota koy jël da waaye soj ak may gaañ déet soj ak may maam Kocc kat masaan soj ci xasum ngeer mi lay rocc rek baxal naan mu deñ waaye 12-20 litres baxal naa ko waaye dara dama koy baxal di ko naan mu mel ni ndox mi dugg sama yaram bi mooy transformé wu ay baqat damaa ñandoo damaa ñandu ba sama deri bakkan bi yàqu ne nag coono voilà léegi waaw li may dégg lan la comment télévision yéen a ngi koy regarder am ngeen jàmm li may dégg lan la yéen a ngi may gis soj de mbaa ngeen yow leen Abdou Nguer daa wuy joon Abdou Nguer daa wuy joon lu xew bi mu demee lu ñu ko wax nee nag coono Abdou Nguer bi mu demee lu ñu ko wax ban chaque patriote de leen seen ay responsabilité plateau télé ka fa toog di woo waxi dof yéen patriote yi gasa bi day dal par force réew mi amul justice nag man maa leen koy wax si fayantoo lañ jëm mën na ma wàcc yàlla mën na ma wàcc sëñ Fallou dinañ fayantoo ak ñoom ndax justice bi doxul police Sénégal day seetaan la gendarmerie sax mun naa ko épargner mais police Sénégal dañuy seetaan y a beaucoup de laisser-aller trop même mënuñoo nekk opposition dund lu métti ñëw pouvoir di ko dund mënul nekk dafa mënul nekk opposition dund lu métti ñëw pouvoir dund lu métti que président son excellence jëlee seen ay responsabilité premier ministre Sonko jëlee seen responsabilité et man maay wax ak nekk man maay wax kenn kontaanu si yéen kenn kontaanul nag man maay wax ak yéen nag waaye déedéet nag waaye yow Baye su na rek coono yow kontaanu leen yéen Sénégalais kontaanu leen ci Baye Sonko ak Baye Diomaye moom kii moom problème moom waaye nag moom bopp bi daa manqué ay wiis naa rek coono waaye moom bopp bi daa yàqu
kii bopp bi kii ñàkk xam ni war a la bari kii bopp bi daa yàqu kii bopp bee yàqu Baye Azou naa la coono Sénégalais kontaan nañu ci Baye Diomaye ak Baye Sonko lu ma ci xam lu ma ci xam Baye Azou am nga jàmm ba Abdou Nguer xanaa dangaa bëggoon tëj ko waaye Azoura nag yow it nag wax dëgg yàlla na Abdou Nguer mi bu ko tëjlu Abdou Nguer mi boo ko tëjloo fu ma jëm Abdou Nguer mi boo ko tëjloo fu ma jëm c'est que nag yéen seen problème mooy Baye Abdou mi yéen a ko may importance mu amul nag bu ñëpp meloon ne Baye Sonko Abdou Nguer ay lampam fay na ca ati bu ren bay ndax bu ngeen fàttali ko Abdou Nguer fii la génnoon nu yor na clé USB boo xam ni mbiri Baye Sonko ca ne lépp ci ay fen kon bu ko Baye Sonko toppoon ba tey ma nga cay ngaam waaye Baye Sonko daa xam ni kii nagu gàmmu la day dem waaye amul yaakaar moo tax porte ko plainte topp ko te nag réew mi nag Baye Azou am nga jàmm Baye dóore bi nag danga gaaw dóore sama dënn bi ba tey sama soj mi génnewu ma la ci di déet arénage bi ba tey dugal na ma kuu boo xam ni moo tax mañ leen bopp bee des kii xam nga namm nit xool ko Azoura laa jàkkaar la wéy namm naa la namm nit yow akolaatoo raayoo yow biisuwoo yow foonoo namm naa la ab kurpeñ la ngëb kurpeñ bi mu ne ko tàyyi sama dënn bi barke yow mal xam namm naa la pew namm naa la ma ne ko nii ngay namme moo tax bopp bee yàqu kii bopp bee baaxul kii waaye da koy bañ ay sama waaye naa rek coona kii bopp bee kii ko xamoon la ma xam na nga koy baax Azou ku ko xamul ñàkk xam li war a la bari kii ma ni toog maanaam garsa 3 ans mësoo gisanteeg man lu dul déggante téléphone wala WhatsApp yàlla def un bon jour ñu daje ci terrain bi Azoura xool ma ba mu neex ko Azoura akolaatuma ndax namm de nee dama namm akolaatuma Azoura raayuma Azoura tàpp ma kurpeñ la ngëp kurpeñ bi mu ne ko tëll sama dënn bi daa mel ni bologu camion lañ teg sama dënn bi namm naa la ma ni ko nii ngay namme maa ngi dellu mbooro man xawma lii kon kii bopp bi baaxul kii da koy bañ nag li may wax nii dama koy sàcc wax leen ko rek daa dof da koy bañ waaye daa dof dama sàcc wax leen rek bopp bee yàqu ci pet bu mu ko yëg nag saa waayu bopp bu ko yëgee du ma dugg ci Ndakaaru ma fa duggee na ma ñuus bopp bee yàqu ci fer pelle kii bopp bi daa manqué ay boulon barke yow mal xiyaam ku ko xamul rek waaye nguur si boo ko xamee taxaw ak moom waxtaan ak moom xam ni nagu gàmm la moom it day dem rek muy amul yaakaar xam naa ne moom vidéo bi yàlla mu ko seetaan bu ko seetaanee minute téléphone bi day sonné du ma doy kon gars yi Baye Azou pour juste rek xamal la ne xam nga man damaa soj ba yàqu laa def waaw léegi Baye Azou Abdou Nguer bu fekkee li mu wax moo tax tëjuñu ko maanaam kuy sa baay la moo kuy sa baay moo tax tëjuñu ko maanaam alkaati moom boo bëggee dégg-dëgg lépp la doomu aadama wax nga porter plainte mu dem teewuñu ko xamal ni la mu wax dara nekku ci day leer rek léegi comme kuy sa baay alkaati daganal na ko am ngeen problème de kon dagan na chers compatriotes policiers kon kuy sa baay dagan na xool nit rek ba mu neex ko ni ko kuy sa baay wax ma kuy sa baay yow kon loolu dagan na ça veut dire que dagan na léegi Baye Abdou Nguer yow ñëwal. gouvernement de Pastef ñoom ministres yeeg DG yeeg ñoom nañ ma moytu. moytu la yow. waaw man aw ma dara lu may perte loolu nag wax la. yaa ngi duul nag ma ne ko ci yaa ngi duul de naa rek coono waa Pastef lu mu lay maytoo yow yow kuy sa yaay yow Abdou Nguer kuy sa yaay qui est ta mère yow soowum duulkat lan la nàmpale loolu rek moo met soowum duulkat nga nàmp barke kuy sa yaay diinu nu ñu koy waxatee sax diinu qui est ta mère waaye loolu it xanaa arkaat yi bañuñu dagan na. et depuis 10 heures ñu ngi fi. moo kii kan la kii kuy bàyyam Baye Moussa Diop am nga jàmm kii kuy bàyyam daa dagan de am ngeen problème nag déet loolu daa dagan xool nit ba mu nekkoon ni ko kuy sa bàyyi daa dagan
parce que nag fa ngi fàttali fan yee ci ginnaaw challenge génnoon na fi kuy sa baay nga mer kuy sa yaay nga mer kuy sa maam nga mer léegi nag ay Moussa Diop kuy sa baay Baye Abdou Nguer kuy sa baay kuy sa yaay Aïssatou Diop Fall yow kuy sa baay daa xew ak kan ak ngeen pro bàyyi leen ba ma réfléchir ba nafar yéen ñëpp naa laaj seen baay benn par benn non dagat na nag ndax lu waay wax nga porte ko plainte mu dem ci yoon ñu bàyyi ko mu ñibbi ça veut dire que la mu wax dagat na dara nekku ca léegi nag je vais vous demander vous tous votre mère liste laay defar ak votre père non day leer rek ku nekk na nga juddoo fa nga juddoo dina leer parce que Azoura lii da cee baax pour ñu leen ñu xam li yoon di tere ak li yoon terewul voilà léegi Aïssatou Diop Fall kuy sa ndey ak sa baay daa xew Abdou Nguer kuy sa ndey kuy sa baay sa ndey ak sa baay anañu soxla ko ceddo nga wala du nday ceddo damay laaj rek daa xew de kuy sa ndey kuy sa baay daa xew daa xew ak kan Abdou Diallo kuy sa baay da rek coono daa xew dara nekku ci kuy sa baay daa xew Maître Moussa Diop kuy sa baay déet kuy sa baay nee na coono daa xew dara nekku ci dara da cee nekkul waaw kun laaj ak kan commissaire Keita day tox ay joint di dóor ma bala fetal waaw kuy sa baay commissaire Keita astafurlah daa xew di kay ak kan Assane Diouf kuy sa ndey ak sa baay daa xew ak kan au suivant daa xew dara nekku ci dara nekku ci kat waaw dara nekku ci Baye Alkaati nee na désormais vous pouvez demander à vos amis qui est leur père ok Azoura bul dóor bul saaga bul wax dara problème bi dina réglé ndax man dinaa fi laaj nit kuy bàyyam ci biir xew-xew yi xew ci réew mi mu porte ma plainte ñu dem amul problème nan dem déet kuy sa baay nga mer kuy sa yaay nga mer Azoura bu la dara metti dinaa leen laajal benn par benn ñoom ñëpp ku ci ne fa nga soq ko cëngi yeeg mbay laar yi kay dina leer moom réew mi am nay cëngi am nay mbay laar da nga ko doon nëbbu rek waaye lépp dina leer cëngi yeeg mbay laar yi cëngi ak mbay laar ay waay yee ne ndak coono Bah Diakhaté kuy sa baay Bah Diakhaté kuy sa baay kuy sa yaay Abdou Nguer sa yaay kuy yaayam sa baay kuy baayam daa xew du fi mbañ non du fi mbañ de ma ne ko ci du fi mbañ de ok yaay yooyu ma ne ko ci du fi mbañ moo dagan na dañu xool liste bi rek amul benn problème liste opposant yi ma ne ko ci liste opposant yi lañu xool par ba général Moussa Fall dara waxuma dara de dara laa waxul dara laa waxul bu ma ko waxoon ci ngaam laay fanaan waaye Azoura du général du général du sous-officier du car rapide du bis moom amul problème moom loxo bu gudd waaye ci bu ma ko waxoon général ay ma noppi sax ma ne ko ci lëfa ngi ci mim réew ay kii waaye xanaa ko soj kenn du ko tëj kaso damaa soj ba yàqu jamonoy corona lii lan doon naan coronavirus soj ba yàqu Badara Gadiaga
kuy sa baay ay waaye kuy sa baay daa xew kuy sa baay excuse me de kuy seen baay seen baay opposition kuy seen baay son laa leen di génnal seen baay opposition kuy seen baay la science élevée dinaa ci nafar dinaa ci dikkaat benn par benn un à un opposant bi gën a tuuti ba ca gën a mag vous allez tous vous allez rendre compte que votre père avec votre mère ci faire pele parce que du fi mbañ parce que nag lépp loo xam ne doomu aadama wax na ko doomu aadama mu porte la plainte nga dem ci yoon ñu bàyyi ka ñu porte plainte ça veut dire que deful waxul la mu wax dara nekku ci donc qui est votre père l'histoire de père ci faire pele le président de la république nag moom daa am lu ko ngemb mooy L80 sama yoon nekkul ci moom voilà léegi nag le reste vous allez tous rendre compte qui est votre père ci faire pele ku fi sa baay di ceddo dina leer ku fi sa yaay di cëng mbaa mbay laar dina leer dinaa ci dikkaat vous allez tous rendre compte Azoura bu la dara metti ça veut dire que li bàyyi Abdou Nguer wax dara nekku ci maintenant documentaire u père moom foog ma tourné ko qui est votre père yéen waa opposition cëng yeeg mbaylaar yi ñoo xamante ne dañ daan tëb miir yëpp dina leer ah fii ko fi sa bàyyi daan tëb miir de dina leer de ah day leer rek ma benn alkaati woon naan ma offense voilà ku fi sa bàyyi daan tëb miir di buruxloo dina leer dina leer de baasu na sa xol sedd waaye yow problème moom daa manqué ay wiis nag moom daa manqué ay wiis léegi nag wiis yi manqué yéen sénégalais yéen comprendre parce que moo xoolal bu meree nii bu meree xam wax leen kan mooy Azoura Fall gis nga bu meree bu meree bàyyi Sonko sax bu jàkkaarloog moom mu dugal ko ku xanaa moo tax ñu isolé ko nii di dañ ko isolé de dañ koo isolé parce que yow mal xew nga xoolal bu meree am na luy nelaw ci moom bu yeewoo nii kum jàkkaarloo moom bu kontaanee day dóore bu meree day dóore moo tax téléphone bi bu meree dañ ko war a téye parce que bu meree am na luy nelaw ci moom bu yeewoo bu laay fee xamul commandant xamul général xamul dara day dox bopp bee yàqu laaj naa ko benn médecin mu ni ma cerveau bi daa am toile bu ci lalu xalaatatul capteur yi yàqu problème mu capteur la am waxuma la nag day leer rek Azoura ma ni waxuma la de man xam naa la waxuma la daal en tout cas am na koo xam ni ci réew mi capteur yi yàqu day leer problème mu capteur la am ñu xamee ko noonu radar yee doxatul capteetul problème mu radar la am oto boobu muy dawal rek bu ngëbee levier bi bu ngëbee levier bi def vitesse. ak yow ma xëyam ba oto bi bu mënoon a wax na ne ko naj wi nejji ko bu nekk bu ngëbee levier bi laa la wax de moom pour moom lépp doole la pour moom lépp doole la lépp doole xool bis bu nekk oto bu daal yàqu ko doole jee bari te du xalaat yéen a ngi seetlu semaine bu nekk oto bu bees bu bee yàqu li mu yor yaakaar na ni mooy def lépp ma ne ko nag du noonu waaw li gën a garaaw ci àdduna nag mooy dof buy dóore te bari doole waxuma ko de waxuma Azoura bu ma koy jaxaseeg moom nag day leer rek waaw parce que man xam sa waaye xam jikkoo ma ko gën sama dënn bi ba tey day métti waaw ba tey day métti barke yow mal xëyam ba tey day métti ba tey ni weexa yow damay tëdd dënn bi métti waaw namm naa la gëj naa laa gis combat bi ba léegi gisantewul xëri ma ne ko waa noonu la demee talax laxe bàyyi Sonko jeg lay ji daa da doon laaj confiné wu Azoura akolaatuma Azoura raayuma Azoura bijuma noonu ko nasaraan si defee pucc déedéet kuu la ngëp kuu namm naa la bay boo bi mu ne ma teel dama kaaw laa def concert bu bàyyi nit def ba bés boobu xaw ma lu mu saf dënn bi riir kon ñu xame ko noonu ñu xame ko noonu dama leen wax tuuti ci moom rek Abdou Nguer yow daal wax ji li muy bari ak coow li muy bari yow moom xoolal bu Azoura jaaree gauche jaaral droite bu jaaree gauche waxe nit laa lay wax de yow bu jaaree gauche jaaral droite voilà yow moom na yow ak Azoura na mel ni muus ak jinax waaw parce que jinax ban ko laajee muus ndax rafet na dana ko jotuma ko seetlu ndax circonstances yi ñuy dajee
foofu taxaw seetlu mënu faa am léegi yow ak Azoura na demee noonu waaw yow bu jaaree gauche jaaral droite boo séenee ñu naan kële mooma xaaral mu dem nga doog a jàll fu ngeen daje dalay deful néew dof la day leer rek dof la de te liy nelaw ci moom bu yeewoo xàmmewul nit xàmmewul ginax xàmmewul ganaar voilà ah déet moom dama lay wax rek parce que nag man xam naa wéerul waaw kon mu de ñu xame ko noonu voilà yow dañ la fee soxla ba ci kanam Abdou Nguer yow damaa bëgg man ak yow ci internet bi mel ni abay waaw yow Azoura bu jaaree gauche jaaral droite waaw boo déggee ñu naan kële Azoura bàyyi freineel ba mu jàll nga soog cee topp plateau invitation bu ko ñaan yàlla am ak Azoura télé yi képp koo xam ne Azoura da la ni invité Abdou Nguer invité ma boo ko defee sa plateau bu yàqu lu ma wax mën xëri pour bu ko plateau ba waxuma la émission bu yàqu de mais caméra dootu fa des loolu moom ndax def leen ko seen bopp yi voilà ok la chance est levée day dóore voilà day dóore